saabal tomb kom yéenekaay bi léppam di wolof dale ci wolof yam ci wolof. di jiital si néew bi sunu kilifa yi di ñaan yàlla sunu borom yàggal leen fi ba lépp lu namm def si yoon wi rek sunu borom may leen ko. tey nag dafa nekk bis bu am solo boo xam ne ni moo fi dajale képp kuy def transfert au niveau du département de Mbacké Touba. li ko waral moo di ne dafa am lu xew ci secteur bi nga xam ne moom la nekk muy transfert ñu am ak problème ak benn opérateur bu ñuy wax Wave ba ñun ñëpp ñi nga xam ne ñi ñooy def tey transfert danoo décider na dañuy boycotter suba ñeenti fan 4 décembre 2020 dañuy boycotter lépp loo xamante ni transaction la boo xam ne da daan jaar ci plateforme Wave loolu moo waral ñu daje fi boycott bi nag li ko waral Wave dafay ñëw ànd ak ñun di liggéey ñu jël suñu yaakaar yëpp jox ko indi suñu xaalis mu indi plateforme am ñu ànd di liggéey ñu yar ko ba mu màgg tey nag peut-être jàpp na ne terrain bi moo fi nekk moo tax mu décidé ne commission yi ma leen daan jox maanaam li ma leen daan fay dinaa ko wàññi ñu ne ko nag loolu du ci dal loolu moo waral daje bi tey wàññi boobu nu mu demee dañ daan jox client boo xam ne ñëw na sa bureau def transaction maanaam def opération boo xam ne ci Wave la koy dugal client bu ci nekk daan nañ ci gagné 100 francs mu tuddee woon ko bonus te ñun sax bonus arrangé wuñu soxla wuñu bonus dañuy liggéey ñu ñuy fay loolu ñuy liggéey 100 francs yooyu ñun moom lañ ci daan gagné la majeure partie du commission bi 100 francs yooyu moo ko daan complété kon tey bu taxawee ne day dindi 100 francs client boo am 100 francs da koy dindi ñun loolu ci lañ ànd ñu si te duñ ko nungu tey duñ ko nungu ëllëg lu mu ko jaral nañu ko lu mu ko jaral rek jaral nañu ko ndaxte golo du bay baabu du dundee place yi ñoo ko moom xaalis bi ñooy fay assistant yi ne si biir ñooy fay gardien bi peut-être bi ñuy gardien ñun daal ñoo nekk ñun leen exposé en danger loolu lépp nag li ñu ngi koy defal transfert bii di Wave te xamu ko kon nag jot na ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci département Mbacké jàpp ba Touba ak li ko wër lépp que dinañ arrêté li nga xam ne ni mooy transaction Wave ba jëmmi jamono ci kaw loolu dana am ñoo xam ne ñoo seq ak ñoom terrain bi muy les clients nga xam ne ñoo yor liggéey bi lu ëpp solo ñoom ñoo tax ñu koy def ñu nekk suñuy partenaire ñoom tamit ñu ànd ak ñoom lu yàgg lool avant Wave bi ñun ak ñoom la woon tey bi Wave ñëwee ñun ak ñoom la ëllëg bu Wave demee tam ñun ak ñoom lay doon ñooñu noonu lañ bëgg a informer xamal leen ne ci lii ñu jëm nii danoo seq ab liggéey ak Wave te gisatuñ suñu bopp ñàkk seq suñu bopp googu nag moo tax dañuy banque suñu loxo dañuy def ab taxaw seetlu ba jëmmi jamono taxaw seetlu boobu nag suba lay commencé si àjjuma bi ñeenti fan décembre 4 décembre 2020 kon ñoo ngi koy xamal client yëpp que képp koo xamee nii yor nga sa xaalis sa biir compte na nga gaaw dem dindi ji ko ndaxte ñun ñooy fay te fayatuñu mënatunoo continuer di fay si condition yu mel nii kon nag képp koo xam ne ñi ngi lay yónnee xaalis bëgg koo jaarale Wave nee ko bu ma ko Wave moo gën a wér bu ma ko Wave daa wax ñu Wave ma ko ñun dañ naan bu ma ko Wave loolu la ñuy wax clients yi que xamal ne leen xeex bi ñun ak ñoom ñoo ko war a ànd parce que duñu nangu rek ñëw si réew moo xamante nii ña fa nekk ñëpp presque ñu ci bari ñu ngi dugg nañ si secteur bi muy transfert dugg si seen xaalis investir si lépp lu nu am di si suutarawu di fay ay emploi nekk si guddeeg bëccëg nga xëy na li ngeen ci doon am bu fekkoon toon téeméer la léegi mënut a nekk fanweer loolu doy na waar moo tax dañuy banque suñu loxo te dootuñu def lu dul Wave dañoo woo ñu toog waxtaan ak moom waxtaan ko si conditions yi leen mën a liggéeyee. ci kaw loolu ñoo ngi woo état Sénégal que mu xam ne li xew tey am na si part de responsabilité war naa jóg jouer ce rôle ndaxte secteur la boo xam ne ni bari na ay problème te war naa jóg lijjanti ko ndaxte lu mat 50 000 employés mi ngi si biir secteur boobu ñuy wax transfert
tey nag Wave lañ amal problème boobu il faut que ñu régler ko bala moo gën a ëppi loxo Olof Njaay dafa wax ne xoddee ko bala ngay lakkale jërë ngeen jëf. conditions yi ngeen bëgg moo tax conditions yi lan la lan la ñuy réclamer. waaw li ñuy réclamer sëñ yomb na ndaxte dañuy liggéey bëgg a jariñu képp kuy liggéey da ngaa bëgg a jariñu ñu ànd ak Wave bu yàgg ba léegi di liggéey mu amoon lu ñu tuddee noonu bonus ci client boo xamee ni ñëw na si place yi di def transfert bu ñuy wax Wave chaque client daanaan ci am 100 francs te 100 francs yi moo nekkoon commission bi ëpp doole ci leen waroon a am weer wu dee kon bu xëyee ne 100 francs yooyu dama koy dindi jot na nag ñun ñu yuuxu jot nañu fëgg suñu gémmiñ ñu yuuxu woote wallu ndaxte lii mënul jëmul kër te mënuñu koo supporter waaw li ñu bëgg moo di ne 100 francs yooyu na ko def commission duñ ko tuddee sax bonus waaw dootuñu nangu ñu koy tuddee ay bonus parce que bonus su ko neexee dem ba mu neexee mu dagg ko taxaw na faytuma ko danoo bëgg 100 francs yooyu mu intégré ko dugal ko ci biir commission yi mu nekk li ñuy fay weer wu dee loolu la ñuy réclamer waaw li ñu décidé moo di ne lu mu jaral Wave rek ñun dana ko jaral danañu ko jaral su ko jaralee ñun am prestataires yi bàyyi ko su jaralee prestataires yi bàyyi ko ñun jaral nañu ko parce que jaral nañu ñun ñu bàyyi ko bu fekkente daa bëgg a dindi 100 francs yi nga xam ne moo nekk suñ commission yi nga xam ne moom lañ yaakaar weeru dee ci la ñu fekk ñuy liggéey si transfert la ñu fekk ñuy liggéey bu demee dañuy bàyyi si transfert ñuy liggéey waaw askan wi ñoom ñooy li si ëpp solo mooy askan wi ndax bu ñuy wax transfert askan wee tax mu jóg askan woowu ñoom lañ bëgg a informer xamal leen lu xew ndaxte bëgguñu rek client bi nga xamante ni moo am compte Wave am xaalisam si compte am ñu xëy rek na ko defatuñu Wave muy jaaxle googu nag nga xam ne client yi ñu nag ñoom yàgg nañu danoo bañ ñu jaaxle danoo bëgg ñu xam ne lii ñuy xeex nii seen intérêt mi ngi si suñu intérêt ngi si intérêt Sénégal yi yëpp mi ngi si loolu rek moom tax a jóg